c'est parti alors mbokk internet yi ba léegi comme ni ñu ko waxee ñoo ngi fii ba léegi ndogu ndaxte fekk fi nga xam ne nii bokk na si influenceurs yi nga xam ne ñoo gën a nekk en vogue Bébé Binta lañ koy wax salaamaaleykum Bébé Binta lu ma leen waxoon dafa nekk en vogue pour xaaral moom sonné gars yi dañ koo soxla salaamaaleykum. maaleykum salaam. yaa ngi si jàmm. ça va je vais bien. alors tey lan mooy expliquer tey sa teewaay fii si ndogu ndaxte bi. d'accord ndaxte sama xarit la sama sœur la mu woo ma après ma ñëwal ko. sa relation yi la. sama relation ak moom sama copine la. parce que dañoo gis bañ koy takk tamit fekkoon naa la fii. ba bi yaa ngi wax dañ ne ndaxte maanaam dafay ñëw. fu mu toll nii ñoo bokk Kër Massar. ñoo bokk Kër Massar. ça veut dire que yàgg ngeen yéen. dëgg la kay waa sama xarit la yàgg na. alors tey jii nii yéen ñaa yéen bokkoon Kër Massar. ñu toog saa dégg si moom ay divorce ñu naan tas na ñu naan tasu ba jëkkëram moom ba léegi neen da koo bëgg alors nan nga gisee loolu. j'ai pas compris. jëkkëram. gën nañ gis ngeen fekkee ñu ngi naan dañoo divorce même moom ne Mario moom nee na da koo bëgg. non loolu moom mënu ma cee wax sama yoon nekk si. vraiment mais en tant que jigéen en tant que xaritam. fekk boo amoon benn conseil boo xam ne nga koy jox ban lay doon. non aw ma benn conseil bu ma koy jox parce que ndaxte baax na nit ku baax la amul benn problème kon donc xamal ma ko lenn loo xam ne que après mooy loolu di ko conseil aw ma leen lu ma koy conseil parce que nit ku baax la waaw. yéen ñaa amul leen daal li nga xam ne waxtaan ngeen si biir sëyam. non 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 parce que muy ñëw yaa ko gunge woon mu dem Kër Massar. non. mais moom sànq léegi si biir yoo xam ne ñoom ñaar ay sœur la. ay sœur la yaakaar naa diggante sœur ak sœur nga mu droit loo ko conseillé. ndaxte sama sœur la. waaw mais loo ko fa laa mën a yem non. en tant que jigéen bu génn si sëyam. boo woon conseil nga xam ne. non man loolu aw ma leen lu ma ciy wax parce que sëyu ma moo tax. d'accord ñu gis Adamo. tey génn. affiché la. waaw yëkkat ay kàddu yu nga xam ne kàddu yu ñaaw la bëgg moo si jaaraat. yàq la ko yow ak yenn sa mbokk influenceurs yi. ok ba ko gisee nu mu la def. man aw ma lu ma koy tontu ah. pourquoi aw ma leen lu ma koy tontu parce que man daa am ñu may tontu am ñu ma doo tontu. sama nawle laay tontu ma tontu ku nekkul sama nawle. yaa tuuma yi nag. non je m'en fous. mais seetaan sa der. est-ce que tamit jotul nga war a mën a seetaan sa der. fa laa mën a yem. doo tontu. Bébé Binta. attends yow da nga dëkk ci réew mi ñu xam la wax dëgg fa neex yàlla nga am famille rawatina ngay liggéey ci wàllu commerce ñu jël ay tuuma teg ko sa kaw ndodd ne Bébé Binta lu mu yor nii dafa am kilifa bu nekk ci ginnaaw nga baal ma ci terme bi moo koy suukar di ko xorom moo tax mu am lim am tey tuuma nag yàgg na ci réew mi mais dindi ko da ciy baax ndax da nga am ay fans. et après. dañ laa tuumaal. indi ci leer. non li mu wax aw ma leen lu ma ciy tontu. léegi lu mu wax doo ko jox dëgg kon boo noppee. non man xaw ma peut-être lu ci mënta am parce que kooku bëgguma di wax ay waxam. ok je préfère que ngeen laajte ma ci leneen. parce que dañoo gis en tant que jigéen vraiment que tey jii gis nañ li ni mel neexul kenn wax dëgg fa yàlla tey jii say waajur du ñàkk na ni bu ñu gisee ni mel au moins que ni sax nee nañ la Bébé Binta kii li muy wax lan la dañu waxante dëgg. non sama yaay du déglu kooku déjà. ok sa yaay du déglu kooku déjà d'accord nañ ci mais Bébé Binta xam nga mun nañ ne da nga nekk ci réew mi nekk xale ragaloo da nga osé wax dëgg fa neex yàlla koroog maa la koy wax xale bu bëri feeling nga xale bu ñeme nga mais boo noppee tamit toog sa coin te waxoo tamit moom mu gën a appuyé ne tey sax day def direct ngir toj kaas yi est-ce que yow tamit jarul tamit yow tamit nga leeral say mbokk aussi. non ba tey aw ma leen lu ma koy tontu yéen la mais kooku ma vraiment du sama nawle aw ma leen lu may tontante ak moom parce que tey ku ma fekk may tontante ak moom man dag may xeeb. comprendre ngeen voilà man boo leen may laajte je préfère que ngeen laajte ma li xew ci réew mi yaa ngi comprendre genre yooyu noonu laa bëgg ngeen may laajte mais ay comme genre ñooñu noonu aw ma seen jot. mu mel ni da nga ko minimiser. peut-être noo leen ko jàppee rek noonu la. dafa mel ni dara sonal nag. parce que c'est pas la première fois ñu dégg muy wax waxu Bébé Binta. non sonalu ma sax de peut-être dafa am sama jot. xam nga nit ku am sa jot rek moo mën di wax ak yow tout le temps di topp sa tour di ko wax tout le temps loolu kese la. pourquoi moom sa jot. non xaw ma. ok xaw ma mos ngeen déggante yéen ñaar. non. mu ci leen wax benn yoon. non. ok Bébé Binta ñu ngi ci réew moo xam ne ci politique tàngoon na lool mais instant bi am nañ président bu bees macha allah alhamdulilah. xam naa yàggul dara dinañ génnee liste gouvernement bi. en tant que ndaw ngay yëngu ci wàllu commerce. lan ngay xaar ci son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne moo jël boppu nguur gi. waaw maa ngi koy wax bienvenue. nañu jàppale lépp lu mu fekk fii ci Sénégal ci lu bon. na ko fi dindi parce que loolu mooy taxawaayam. loolu kese la am lu mu mën a wax ci moom. ñu bëri ñoo ngi wax ne. lu yàq Sénégal lu bëri TikTok bi si la bokk yow ku la xam xamee na si TikTok am na sax ñu wax naan bu motul président Diomaye Faye dina teg TikTok bi alors boo déggee kàddu yooyu ban la nga si wax. non man
man xaw ma si dara de. yow xale nga am nga kàddaa xaw ma si dara. xaw ma si dara vraiment. nga baal ma sa bokkoo ci toog muy dox mi parce que gars yi nee nañ xale jigéen ci bëri TikTok bi toog bi dox lañu bokk gouvernement bi jël seen affaire day yàqu oto yi paay la oto yi kilifa yi la du samay wax waxu ñenn ñi ñoo koy wax. loolu moom may ma ñëw de non loolu yëgu ma ko de. changé woon na oto yoru woon bii. doo leen ma bàyyi ma dem ah. ñu baal nga dem. merci. yéen posé question yéen a posé dafa garaaw daal. neexu la bëri na seen oto baa ngi noonu. acca moo ngi noonu bokk internet bi comme ni nga gisee ñu bëri leen doon wax naan Bébé Binta dafa changé oto waaye dafa mel ni même oto bi la alors mais voilà merci beaucoup. alors moo ngi noonu dafa mel ni Sénégal yu bëri na wax dafa changé oto waaye même oto bi la peut-être décoration bi la changé moo tax Sénégal jàpp ni dafa changé peut-être kii comme ni ñu ko waxee tamit ñu bëri jàpp nañ ci toog buy dox bi la bokk waaye moom gis na leeral na ko. est-ce que bu toog buy dox bi ba tey est-ce que nekkul di dox. mais en tout cas daal bu ñu jàppee si aada boobu ni nga xam ne yàq na ko te waxuloo wax ko moom kese. mais dafa tax ay influenceurs yu bëri. jàpp ne ñoom ñëpp fu ñu jëlee seen oto yi. fu ñu jëlee maanaam seen boutique yi dafa am ku leen di financé. donc daal comme que loolu la jàkkaar naa ni Adamo est-ce que lu wax dëgg la ou pas. waaw ndax dañuy dégg moom mais est-ce que moom waru woon setal deram comme quand Adamo génn wax ci moom. waaye moom dégg nga lu mu wax. nangu si tontu àdduna du ñëpp dañu war a tontu tamit loolu tamit d'une part mën na nekk raison peut-être moom moo xam la moo tax maanaam du leen tontu ñoom ñëpp